asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kaa tey yéen ci xibaaru météo tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier di gën a fees ci xibaaru météo ci wàllu géej gi la ñuy tàmbale dem waxoon nañ ko ñu ngi ci ba tey gannax boo xam ne dem na ba ci 2 mètre ak genn wàll gannax boobu nag dem na ba ci ñaar fukki kilomètre ak juróom ci waaxi Ndakaaru ci côté Ndar dem na ba ci juróom fukki kilomètre ci waaxi Ndar gannax boobu mi ngi fi na continuer ba ëllëg ci midi. donc comme ni ma koy waxee rek sama mbokk bay nappkat nañ bàyyi xel bu baax ci gannax boobu bala ñuy dem géej wala sax ñu xaar ba alxames bi midi bi jàll ñuy soog a def ay activités di napp ak li ñuy def ci wàllu géej googu li ñuy gën a fes nag ci xibaar météo yi ci wàllu nataal satellite bi boo ko xoolee asamaan su leer lañu am daanaka ay niir amuñu ko dem amoon nañu ay niir ci bët saalum réew mi mais tey ji asamaan si dina leer bu baax ak jant boo xam ne na fenk bu baax du tere ba tey nag feex mi nga xam day laal ci côté géej gi diggante Ndar ak Ndakaaru mi ngi fi ba tey mais feex moom ñu ngi koy gën a ràññale guddi gi ba ci fajar gi tey ji ci guddi jëm ci fajar sax ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi googu nañ ko gën a ràññale ci côté Ndakaaru ak côté Mbuur foofu fukki degré ak juróom-ñeent lay am mais seddaay bi dina gën a fës diggante Kaffrine ak Kolda foofu fukki degré ak juróom benn lay am bu côté Casamance bi diggante Ziguinchor ak Sédhiou fukki degré juróom-ñaar lay am bu ñu demee ba ca côté Podor nag foofu fukki degré ak juróom-ñett lay am Ndar na am ñaar fukki degré ci guddi gi moom ak Louga ñooy yem fu mel ni Thiès na am ñaar fukki degré ak ñaar mais fii gën a fës nag mooy côté ci Kaolack mu am ñaar fukki degré benn yoo sax xaw naa wàññeeku tuuti parce que démb boo la xoolee Kaolack moo jëloon raw gàddu gi parce que amoon na ñaar fukki degré ñeent ci guddi gi ci bëccëg gi nag ba tey maanaam guddi gi na am ñaar fukki degré ñaar fële ca Matam ak Bakel bu ñu demee ba ci Tambacounda ñaar fukki degré benn lay am fu mel ni Kédougou am ñaar fukki degré bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag bëccëgu alxames ñu xool tàngooru guddi gi bëccëg bi nu muy demee tàngooru bëccëg boobu Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom-ñeent daanaka du tàng moom ak gox-goxaan yi nga xam dafa féete ci géej gi moo tax du tàng bu baax mais nag li gën a ràññee la fu mel ni Kaffrine na am ñeent fukki degré Kaffrine ci guddi gi amoon na fukki degré juróom benn ñaar fukki degré ñeent yokku ci mu dem ba ci ñeent fukki degré loolu mooy wane ni fajar gi ni muy seddee ak bëccëg gi ni muy tàngee lool ci côté Ndukumaan boobu bu ñu demee ba ci digg réew mi nag foofu ay fanweer degré juróom-ñett ba fanweer degré juróom-ñaar la ñu am ci gox-goxaan yu bëri fu mel ni Casamance Ziguinchor Sédhiou Kolda fanweer degré juróom-ñaar la ñuy am ci digg réew mi fanweer degré juróom-ñett nañ ko am Kaolack fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee ba ci penku bi nag fanweer degré juróom nañ ko am Matam Bakel am fanweer degré juróom-ñaar fu mel ni Tambacounda tam na am fanweer degré juróom-ñaar Kédougou am fanweer degré juróom-ñaar donc mbokk yi nañ delluwaat tuuti bala ñuy tëj suñu xibaar yi delluwaat ci xibaaru géej gi ak gannax bi nga xam nañ ko am gannax boobu mën a am ay gàllankoor tey ji ci guddi jëm ci ëllëg boobu gannax bu am 2 mètre ak genn wàll mais suba ci midi gi sama mbokk yi nappkat mën nañoo demaat ci biir géej gi donc mbokk yi nañ bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññale ñu ngi leen dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam